xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy tàmbalee ci mbirum dialogue bi ginnaaw bi nga xamee ni dialogue bi daan nay war a am suba Pape Djibril Fall ak Aïssata Tall Sall ak yeneen ñu bari ñoo xam ne wax na ni daal duñ dem waaye nag waa PDS ñoom ginnaaw bi ñu amalee ab waxtaan bu am solo lool daan nañu xam ne ni dinañ dem ci boobu la dialogue comme ni ko Abdoulaye Diouf Sarr waxee ak ay hommes politiques yu bari ku ci mel ni Idrissa Seck Amadou Ba ak ñu bari ñoo xam ne ni dinañ dem ci boobu lépp dialogue war a am suba ci réewum Sénégal. Mansour Faye ginnaaw bi nga xamee ne daan nañ koy emprisonné maanaam daan nañ koy tëj APR mi ngi dénoncé loolee di ko métti lu bu baax a baax moom mii nag daal mi ngi woote tamit lu ñuy wax mobilisation ci ab communiqué boo xam ne génnee na ko mu daté 26 mai 2025 secrétariat exécutif national de l'Alliance pour la République APR moom mii nag daal ñi ngi wax ngir ñoom ñi daal ñi ngi woote kon ginnaaw mandat dépôt bi nga xam ne def nañ ko Amadou Mansour Faye mu nekk ab membre ñoom ñi nag daal kon ñi nga xam ne ni ki nekkoon ministre waaye nekk maire bu Saint-Louis parti bi mi ngi dénoncé bu baax a baax kon daal li ñu jàpp ne ab justice scélérate la ba tey daal kon ñoom ñi jàpp nañ ni loolu yi ab commande politique rek la loo xam nag dañ ciy jublu humilier responsable politique bii ñoom nag daal ñi nga xam ne ni seen xarit bi wala seen camarade bi di Amadou Mansour Faye moom mii daal dañ ko place sous mandat de dépôt ci luñ tegul yoon benn yoon neen nag daal ab injustice lañ ko jàppee justice nag boo xam ne nag daal dafay dox ci ordre man daal dañ koy jox daal li nga xam ne kon moo di ndigal mu koy exécuter loolu yi kon ñoom loolu lañ daan bidd waaye nag daal ba tey jàpp nañ ne kon loolu yi ab commande politique képp la APR ba tey ci ab communiqué bi nga xam ne def na ko daal moom mii nag daal nee na parti bi dafa considère nag daal tij gi nga xam te ne ko Mansour Faye kon nag daal jàpp ne ab forfaiture la boo xam nag ñi ngi nekk di ko def jëmale ko ci seen kaw waaye nag nee na loolu yi yàq image homme politique bi wala nag daal di harceler ay nit ak famille loolu yi képp lañ ci jublu muy famille politique am ak famille biologique am maanaam daal loolu yi kon Macky Sall lañ ci jublu APR ba tey daal moom mii gis na nag acte boobee ab volonté la boo xam ne nag bu leer naññi la ngir régime bi fi nekk daal en place ngir ñu déstabiliser parti bi nga xam ne nag mooy di parti APR neen nag te loolu nii ay règlement de compte la loo xam dañ ko planifié te nag ñoom ñi kon ñu ngi wane waat kon bu baax a baax seenu jàppale ci ki nga xam ni moo di Amadou Mansour Faye ñoom ñii nag daal jamono bi nga xamee ne kon parti bi ñoom wax naa ko sànq justifié nañ li tax duñu dem ci dialogue bi waaye tam daal nañuy xam le ni duñuy dem ci boobu lépp dialogue waaye APR nag daal ñi ngi woote ñi nga xam ne ñu bokk ci membre yooyu ci ak yar ak ci li nga xam ne moo di dal comme ci Sénégal ak ci li nga xam moo di diaspora bi yu ni mel ñoom ñu kon daal ñi ngi woote kon ci ab combat boo xam ne combat pacifique lay doon maanaam combat gu am ak dal ak jàmm. vol de 1,5 million de francs CFA à Touba lu doy waar moo xew ci Touba ak sàcc gu toll ci 1 million de francs CFA ki nga xam ne rek moo sàcc coffre-fort bi moom mi daal moo sàcc patron ba pare daal koy giiñ li nga xam ne moo di ab cambriolage. brigade de recherche de compagnie gendarmerie de Touba daan na defeere ajuma bi ñu wees ca parc de Diourbel Serigne Thiam alias Mas B Seck El Ndiaye et M Gueye premier bi nga xam ne moom ñu séddee daal moom mii àndoon ak gàngam daal di cambriolé magasin bi nga xam ne da doon jaay ay appareil électronique daal di nekk nag patron nag moom moo ko daal di moom ginnaaw bi nga xamee nag daan na jël coffre-fort ba fa nekkoon 1,5 million de francs CFA moo fi nekkoon S Thiam alias Mas moom mii nag daal dafa wane ne nag loolu ab cambriolage la responsable politique Touba Assou Gawane Gueye moom moo ko daal di moom est victime d'un cambriolage perpétré dans la nuit du 19 au 20 mai dernier par son employé S Thiam maam Assou Gawane Gueye kon nekk ab responsable politique bokk ci nouvelle responsabilité ca Touba moom mi kon daal moom Assou Gawane Gueye mi nag daal moom mi ngi liggéey ak ñooñu depuis 2023 ba tey ci magasin bi nga xam ne dafay jaay ay électronique ak nekk ca quartier Xayra moom mi nag daal ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñi daan nañu gagné confiance ki nga xam moo di Assou Gawane Thiam mii nag daal moom mii rek moom moo yoroon yooyu lay kale maanaam caabi boutique yooyu daal moom moo ko yoroon ci guddi gi nga xam ne daal boobu la mbiri xew Mass mii nag daal di ànd ak ñeneen ñi nga xam ne yore ay xaritam kon daal tijji porte magasin yi nag daal di sàcc boobu leen xaalis waaye ginnaaw ba nag daal dañ ko simulé comme cambriolage la yu ni mel ñooñu daal dañ leen teg loxo daraam ba xew ca Touba patron bu seen cartour moom mii nag daal daan nay briser le silence maanaam daal kon ak noppeem daal na koy dog daal di wax ci boobu leen mbir neen nag daal lépp moom moo ko fay ci li nga xam ne moo di poosam ginnaaw bi nga xam bâtiment bi daal nay daan ginnaaw bi nga xam ne nag daal kon ab douleur bu métti la moom moo xew ci réew mi ca dëkk bi nga xam ne moo di Touba muy ab bâtiment boo xam daal na fay daanu émul boobee nag daal Mbaye Sarr nekk directeur général de Sencartour waaye tamit nekk ki nga xam ne moom bërëb boobee fa nga xam ne fa la mbir mi doon xewee moom mi daal nay wax ci boobu lay mbir daal nay wax nag daal ci spéculation yi nga xam ne daal nay am ak indignation yi nga xam population ñu ngi koy am moom mi nag daal nay génnee version woom ak mbir mi ni mu demee neen nag daal nekkul woon ab choix boo xam à la légère la moom patron bu Sencartour bi nag daal
mi ngi défendre li nga xam ni mooy processus bi nga xam ne nag daal moom moo tax mu daal jël entreprise BTP bi nga xam ne lañu wax Afribat ki nga xam ne moo di Pape Fall daal di koy diriger neen nag daal ñoom ñi xool nañ ay entreprise yu bëree bëri ginnaaw ba nag ñu daal di opté li nga xam ne nag daal moo di bu Pape Fall boobee neen nag daal parce que dafa jàpp ni boobu moo nekkoon bu gën a crédible waaye nag nee na dafa def ay preuve am ci Touba neen na daal complexe Cheikh Amadou Bamba ak lycée Serigne Cheikh Mbacké et à Dakar nee na nag daal loolu kon nag moo tax mbir mi daan def mu ko daan defal ay liggéey yu am solo wala daal liggéey yi daan def doon lu am solo loolu moom Mbaye Sarr mii nag daal ba tey ci kàddu yi nga xam ne daan na koy xamle ko l'observateur nee na nag responsabilité la boo xam ne dañ ko war a partagé novembre 2024 la ñu signé woon boobu lépp contrat de construction mu waroon toll ci 60 millions de francs CFA waaye nag ni doon nekk ab durée exécution bu toll ci fukki weer moom Mbaye Sarr mii nag daal mi ngi insisté bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee nag daal moom mii doon na taxaw bu baax ngir jox ay matériel yu am solo ngir mën a tabax boobu lépp bërëb waaye nag daal nee na moom bi moo jënd ciment bi 42,5 R la waaye tamit fer bi dañ ko importé moom mii moo ko daal di jënd nee na nag maa ngi yor facture yëpp ak document technique yi nga xam daal nay amoon ak plan beeg yu ni mel kon daal moom mii daan na yëkkati ay kàddu indi ay leer ci boobu lépp mbir ba tey ci immeuble boobee ci la ñuy des premier élément yu enquête yi maître d'œuvre bi nga xam ne moo di PVAL moom mii nag jamono ji maa nga ci rëbës ñu daal tëj loxo li ko waral nag mooy immeuble Ngor bi nga xam ne moom moo daal daan woon ba tey ci mbirum kër googu nga xam ni dafa daan woon ci Ngor kon PVAL ci loolu ci lañ ko tëjee woon waaye nag ginnaaw ampleur bi nga xam ne mbirum daan na koy am loolu nag daal daan nañ indi ab chaîne bu complexe lool ndax daal mbir mi daan nañ indi ay mbir lu complexe lool commissariat spécial de Touba ak bu Ndaamaatu ñoom ñi ñëpp la daan nañ mobiliser daal di commencé li nga xam nag moo di ay audition ci ñi nga xam ne ñooy personnel bi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon war sax jàpp ne ñoo impliqué ci boobu le mbir litige foncier Touba ndigal un bataille judiciaire opposé les familles de Serigne Fallou et Serigne Saliou Serigne Sele Mbaye mbirum suuf ca Touba ndigal ab bataille bu dox ci diggante famille Serigne Fallou ak Serigne Sele Mbaye mu nekk ab conflit foncier boo xam nag daal ma ngi xew ci dëkk bu sell boobee de Touba ndigal ci nekk ci wetu Ndindi neen nag daal loolu ay suuf la yoo xam ni dañ koo xam ci turu xuccuuc famille bi nga xam ne ñooy famille Serigne Abdou Fatah Fallilou ñoom ñi nag daal dañoo wax ne ñoom ñoo moom parcelles yooyu nag daal waaye famille Serigne Sele Mbaye bii nag daal ñoom ñi dañoo contesté lu ni mel li xam leen daal ñoom ñi moomuñu boobu la suuf loolu nag indi la ay coow lu rëy rëy ci dëkk bu sell boobee di Touba gendarmerie daan nay démantelé li nga xam ne nag moo di ab réseau bu kuy net ci Diamniadio brigade territoriale de Diamniadio a mené le samedi 24 mai 2025 ab opération boo xam ne nag moom moo tax daal ñu di démantelé ab vaste réseau d'escroquerie goo xam ne nag jamono joojee daal ña nga nekkoon ci Diamniadio du nuyu ci turu kuy net ginnaaw bi nga xam ne am na ay dénonciation yoo xam ne ay ressortissants étrangers yoo xam ne nag daal ay organisation étrangères yoo xam ne nag daal ñoom ñoo fa daal di nekk ginnaaw bi nga xam ne nag daal nañu am ay victimes yu bëree bëri di leen doon wan ay promesse maanaam daal di leen doon dig ay mbir mu nekk ay promesse commerciale ak yu ni mel ci loolu ci leen fa jaaree ba sàcc leen ay millions yu bëree bëri ginnaaw bi nga xam ne kon dañoo nekkoon ci benn kër boo xam ne nag fa leen doon opéré daal fay def seen bureau ca Daaru Salaam nekk réseau boobee nag daal doon nañu recruter ay xale yu bëree bëri ci place boobee 35 personnes ñoo impliqué ci boobu leen mbir 15 sénégalais ak 20 Bissau Guinéen kon ñoom ñi ñëpp daal nañ leen teg loxo Omar Sow ginnaaw bi ñu ko dégloo ci DSC moom Omar Sow mi nag daal daan nay wax ni lapsus rek moom moo daal di am daal di jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yooyu nga xam ne moom la yëkkati woon di xam ne daal parquet bi dañoo amoon intention humilier Ismaïla Madior Fall waaye dañoo amoon intention rek daal koy yóbbu ci kaso bi wala sax daal koy takkal li nga xam ne mooy bracelet électronique bi nga xam ne moom la takk jamono ji kon moom Omar Sow mi ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne moom la xamle suba la ñu koy attee keneen ki ñuy attee suba du kenn ku dul Fallou Fall ma dëkk ci yëmbal moom mi ñu daal di koy génnoon mbirum viol tëjoon ko fukki at ak juróom yoo xam ne daf ko war a tëdd ginnaaw nag bi ñu médiatiser mbir mi ba ku nekk daal di ci waxaat moom Fallou Fall mii nag ginnaaw ba ay mbokkam daal di def li nga xam ne moo di appel kon moom Fallou mii daal suba la ñu ko war a attewaat maanaam daal kon appel boobee daan nañu koy nangul suba la war a taxawaat moom Fallou Fall ñu daal koy war a attewaat mu tolloog 28 mai di bis bi nga xam ne mooy bisu dialogue bi waaye tamit di bis bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias daal di woote ab ndaje boo am solo ngeen mën a taxawal li nga xam ne moo di organisation politique am boobee mouvement am wala parti politique am lu mu ci mën a doon daal mu doon kon bis boo xam ne bis bu décisif la ci réewum Sénégal di leen jaajëfal bu baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di sax ñu abonné suñu chaîne activé cloche notification pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf